xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Thioro Mbacké di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb lañ daan àtte coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Moussa Mbaye di akub activiste bu féetewoo ci parti bii di APR. si li ni mel ginnaaw ba député bii di Cheikh Thioro Mbacké déposé woon ak plainte jëmale ko woon ci jëmm activiste bii di Moussa Mbaye di ko doon toppee diffamation insulte publique dénonciation calomnieuse li ni mel dafa sababoon waa brigade de recherche de la gendarmerie bu Touba jëloon kii di Moussa Mbaye daal di ko woon placé en garde à vue waaye nag ci mbir moomee kii di Moussa Mbaye avant ñu daan amal procès bi dañ koo mayoon akub liberté provisoire bàyyi woon ko mu dem daal di ñibbi si li ni mel tamit ci procès bi nga xam ne moo njëkkoon a daal di jaar ci diggante kii di Cheikh Thioro Mbacké di akub député bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal ak kii di Moussa Mbaye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte daa daaxoon bés bu mu waroon a jox verdict bi ba le 11 septembre waroon a tombeek démb li ni mel nag moom moo sabab démb juge bi nga xam ne moom moo doon àtte coow lu jaaroon ci diggante Cheikh Thioro Mbacké ak kii di Moussa Mbaye dafa daal di jàpp que ne kii di Moussa Mbaye diffamation insulte publique ak dénonciation calomnieuse bi nga xam ne moom la ko Cheikh Thioro Mbacké di daan toppee loolee kii di Moussa Mbaye amalu ko donc juge bi dafa mujjee daal di libérer purement et simplement kii di Moussa Mbaye daal di koy xamal que ne yoonu réewu Sénégal toppeetu ko dara ci plainte bi nga xam ne moom la Cheikh Thioro Mbacké jëloon daal di koy jébbal ci kawam ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.